c'est que Macky Sall dafa ragal Ousmane Sonko de. Macky Sall il a peur de la loyauté de Ousmane Sonko. Ousmane Sonko est loyal à un certain niveau. Macky Sall yaakaar na ne bu jëlee nguur gi ak ñoom li ñu def ci ay njombe li ñu def ci ay tooxi doona li ñu def ci ay yàq alalu réew mi li ñu def ci yàq jikko sénégalais yi du ci génn. loolu rek moo tax lépp loo xamante ne lii dafay tax Ousmane Sonko nekk candidat Macky Sall daf ciy opposé wu te loolu lépp ragal ko la. man mosuma gis ku ragalee nit ñi mais Macky Sall li mu toog bëccëg bu ci jógee ba wax sénégalais yi xam ko billaahi wallaahi watallaahi ñëpp dinañ tar seen gémmiñ. non Macky Sall ragal na Ousmane Sonko ak ñi mu ànd. non Ousmane Sonko mention spéciale gagné nga Ousmane Sonko. Macky Sall ragal na la.